أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بوكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziyaara ñoo ngi leen di baalu xàq te di leen baal di leen ndokkeel bu baax a baax te di leen tatagal ci seen chaîne bi nga xamante mooy Al Bichara TV bu ko defee tey mbokk yi comme nañ ko daan baaxoo di ànd ak yéen ci xisas yi nga xamante doon na leen ko jàllaleel di leen ko nettali muy ay xew-xew yoo xamante ni ñenn ci yonente yi sallallahu alayhi wa sallam wala ñenn ñi ci gaa yu baax yi weesu woon jotoon nañ ko def ñu leen koy nettali tey nag comme niñ ko baaxoo woon doon def ci bande annonce bi nga xamante jotoon na leen ko jox muy lenn ci buur yi nga xamante jotoon nañoo yilif àdduna suñ borom joxoon na leen kàttan ba ñu mënoon a yilif àdduna ki ci jiitu woon nag waxoon nañ leen mooy Seydina Souleymane mi nga xamante ni moom la mbokk mu baax mi doon nettali keroog ba mu jot a jeex tey nag ñu bëgg leen a indil ki nga xamante kenn la ci buur yooyu waaye ci ñeenti buur yooyu la bokkoon doon wuyoo ci tur bi ñu doon wax Buxtu Nasar tey nag ñu bëgg leen a nettali jaar-jaar yi ki nga xamante mooy Buxtu Nasar Buxtu Nasar nag suñ ko waxee kenn la ci buur yi nga xamante ni jotoon naa yilif àdduna kenn la ci ñoom ndax moom kat jotoon naa àtte li nga xamante mooy àdduna li tàmbalee ci penku ba ci soowu waaye nag donte ni nguuram gi yaatu woon na waaye dabul woon ki nga xamante mooy Souleymane ndax Souleymane fa nguuram jotoon a yegg nguuru kenn ci ñoom jotu faa yegg lii nag amaana ki nga xamante mooy Buxtu Nasar nguuram yaatu woon na loolu ndax waxoon nañ leen ci buur yooyu ñeent lañ ñaar ñi ay jullit lañ waaye ñaar ñi nag ay yéefar lañ kenn ki ci jiitu ci jullit ñi muy Seydina Souleymane mi ñëpp xam doon ab yonent doon ki nga xamante mooy doom yonente yàlla Daawuda kookee moom lañ doon tuddee Souleymane moom moo nekkoon benn buur bi keneen ki nag moo nekkoon ki nga xamante ni mooy Zulqarnayni nag moom tamit benn ku baax la woon koo xamante jullit la woon moom tamit bokkoon nañ ci ñi lifoon àdduna waaye ñaar ñi nga xamante ni nag ñoo leen wuutu ñi nga xamante doonoon ay yéefar kenn ki moom lañ doon wax Namrud nag moom moo jamononteeloo nag ki nga xamante mooy yonente yàlla Ibrahim moom mooy buur bi nga xamante moo gaslu woon kàmb ga ba dugaloon Seydina Ibrahim ca biir kàmb ga kookee mooy Namrud moom tamit yéefar la woon waaye ñaareel ba nag di doonoon ab yéefar doonoon ab buur bi nga xamante jotoon naa yilif àdduna mooy ki nga xamante mooy Buxtu Nasar nag moom mi ngi gane àdduna ci atum juróom benn téeméer ak fanweer ak ñeent ci lu jiitu juddu yonente yàlla Isa avant yonente yàlla Isa di gane àdduna ci atum juróom benn téeméer ak fanweer ak ñeent maanaam 634 xablal miladi avant la naissance de Jésus Christ ci la ki nga xamante mooy Buxtu Nasar gane àddina moom nag boroom xam-xam yi wax nañ ni bi nga xamante Seydina Souleymane daal dina wuyu ji boroomam ba mu am ñaari siècle maanaam ñaari téeméeri xat ci la laa di gane àdduna moom ki nga xamante mooy Buxtu Nasar moomu nag daa am ay tur yu baree bari yoo xamante doon nañ ko woowee bi ci jiitu muy Nabuxansor ci turam yi nga xamante gën naa siiw ci la bokk nga xamante tur boo xamante ni daanaka ci langue Babel maanaam ci xeet bi nga xamante bokkoon na fa muy Babel foofu la bokkoon Babel nag ab dëkk la boo xamante ma nga nekk fee ca Irak waaye nag dëkk boobu dafa yenu woon ab nguur gu rëy guñ doon wax empire de Babel nguur googu nag xam naa moom Buxtu Nasar bokkoon na ci ñi ko yilifoon incha allah daañu ci ñëw ci kanam waaye moom turam boobu daa am lu mu doon tekki bu ñu waxee kat Nabuxansor maanaam bu ñu waxee ci langue Babel bu ñu waxee nabu day firi ak yàlla joo xamante dafaa nekkoon maanaam dafa làmboo benn yàlla boo xamante dafaa nekkoon yàlla jooju nag moom lañ doon wax seen yàllay commerce ji moom mooy yoroon wàllum commerce ji ci waa Babel moom nag yàlla jooju baayam ndax yàlla ju nekk daa amoon yàlla ju ko daan jur léegi yàlla jooju baayam moom lañ doon tuddee Mardux mooy yàlla ji bokk na ci yàlla yi gënoon a mag ci seen yàlla yi muy Mardux kooku moo juróon Nabu moom nag moo yoroon wàllum commerce bi ci ñenn ñi ci Babel bi noonu lañ ko jàppee woon ñeneen ñi nag nee nañ déedéet mooy yàlla ji yoroon wàllum mbind mi lu aju ci mbind ak maas moom moo ko yoroon ak moo yoroon tamit wàllum xarañteef maanaam xikma yàlla ji ko yoroon moom lañ doon tuddee Nabu moomu nag daa bokkoon ci seen yàlla yi moom lañ dàkkantelee ki nga xamante mooy Nabuxansor nag ba tey amaat na beneen tur mooy tur bi ñu doon wax sànq mooy Buxtu Nasar nag turam woowu daa am lu muy tekki ndax ñi nga xamante ñooy waa Perse
ñoo mën nañu ñoo ko tuddee ndax ci biir langue perse dafa fay firi mooy borom cër wu duun wi ki nga xamante moo seddu cër wu duun moom la ñuy wax buxtu nasar ci seen langue. ba tey amaat na beneen tur di ñetteel ba muy buxtar saaxu ba tey waa Babel dañ ko doon woowee noonu. kon ñetti tur yooyu ci li ñu xam ci li gën a siiw moom buxtu nasar doon na ko wuyuwoo muy buxtu nasar Nabucodonosor buxtar saaxu ñett yooyu mooy turam yi gën a siiw. waaye nag ba tey buxtu nasar ganewul àdduna rek doon buur déedéet waaye tamit fi mu bokk dañoo nekkoon famille boo xamante famille nguur lañ woon waaw ndax buxtu nasar ci jëm boppam waajuram wu góor moo jiite woon li nga xamante mooy imraturiyatu Babel maanaam l'empire de Babel mooy waajuram bu góor woowu doon wuyoo ci turu Nabubulaasir moomu nag moo nekkoon waajuru ki nga xamante mooy buxtu nasar moom nag mooy ki nga xamante moo sos li nga xamante mooy cosaan maanaam cosaani Babel bi ñu doon tuddee famille fukk ak benn ndax ci ñoom seen famille yi da daan bari ba famille bu ñëw day am nu mu tuddee boppam. famille yi jiitu woon nag amoon na famille fukk ak famille juróom-ñeent famille juróom-ñett moom mooy yeesalaat famille bi ñu doon tuddee famille alhaadiya al asara maanaam famille fukk ak benn bi kookee mooy Nabubulaasir mooy bàyyi ki nga xamante mooy buxtu nasar moom nag bi nga xamante ni toog na ci nguur gi moom moo jëlee li nga xamante mooy Babel jëlee ko ci ab gox yóbbu ko ba def ko ab empire maanaam def ko ab imraturiya waaye yamul ci loolu def ko benn empire bu rëy boo xamante ni daa dépassé sax monde maanaam moom tamit mooy ki nga xamante ni moo jël Babel génne ko ci gox boobu ndax jamono jooju Babel dafa nekkoon ci loxoy ñi nga xamante ñooy assuriens yi ñoom ñoo colonisé woon jamono jooju Babel waaye bi nga xamante ni Nabubulaasir xeex na ak ñoom xeex yu metti ya ba gañe leen ci la di génne ci seen génnuk seen maanaam seen keppaar daal di ber yoonu boppam yor empire boppam di doxal comme ni ñuy doxalee ñoom waaye moom tamit moo daal di duggoon fa nga xamante mooy capitalu Assuria maanaam ñi nga xamante ñooy assuriens yi yamul ci loolu seen capital bi moom ki nga xamante mooy Nabubulaasir moom moo leen daal di daaneel daal di toj capital ba daal di dem fa nga xamante mooy Babel toogi fa waaye ba tey teewul li nga xamante mooy Assuria teewul daa continuer ci yeneen wàllu ñoom tamit ñu daal di continuer ñoom waa Babel ki nga ci njiital seen buur boobu doon wuyoo ci turu Nabubulaasir di bàyyi buxtu nasar moom daal di continuer toog Babel yor ab empire am waaye nag ñi nga xamante ñoo ko doon jàppale ci xeex boobu mu doon xeex ak ñi nga xamante ñooy assuriens yi ñoo doon wuyoo ci turu médiens yi ñooñu nag ñoo ko jàppale ba mu daal di mën a gañe xeex boobu waaye nag ba tey ki nga xamante mooy buxtu nasar ci jamono jooju nga xamante waajuram yi mi ngi def xeexam yooyu daanaka moom toogul woon ndax moom moo nekkoon capitaine bi nga xamante moo jiite woon armée bi nga xamante baayam yilifoon na ko moom buxtu nasar moo nekkoon capitaine armée bi nag mi ngi doon wuyoo ci turu jaysul kildaaniyatul babiliya maanaam armée waa l'empire de Babel ñoom nag ki nga xamante mooy buxtu nasar jamono ji nga xamante jiite na ko jamono jooju amaloon na ay cong yu baree bari ci ñi nga xamante ñoom la waajuram wa daan xeexal muy assuriens yi ñoom ñooñu daan na xeex ak ñoom xeex yu baree bari ndax jot naa xeex ak ñoom beneen xeex boo xamante bokkul ak bi xeex bi nga xamante waajuram wu góor xeexoon na ko ak ñoom ba nangu fi nga xamante mooy suufu Babel waaye yemul ci loolu ndax jamono ji muy xeex ak ñi nga xamante ñoom ñooy waa assuriens yi ñi nga xamante ñooy waa Misra dañ ko doon jàppale ñi nga xamante ñooy assuriens yi pour mën a fexe ba buxtu nasar du leen gañe ci njiital buuru Misra bi ñu doon tuddee Naxu Athani kooku nag jamono jooju buxtu nasar renforcer kàttanam ak mën-mënam ba daal di jàmmarloog ñi nga xamante ñooy pharaon yi ak ñi nga xamante ñooy assuriens yi ci benn xeex bu ñu doon tuddee xeexu Carchemish xeex boobu nag mi ngi amoon ci atum juróom-benn téeméer ak juróom ci lu jiitu juddug Isa maanaam 605 maanaam qablal miladi avant la naissance de Jésus la woon mu ne nag wa baada zalika ginnaaw loolu bi nga xamante ni nag ki nga xamante mooy buxtu nasar xeex naag ñoom ba daal di song ñi nga xamante pharaon yi ak assuriens yi ba daal di man leen ci jamono jooju nag buxtu nasar daal di nay am ak yaatute ba mën a accaparer li nga xamante mooy suuf yu baree bari yoo xamante ni assuriens yi jotoon nañ koo coloniser waaw ndax ñoom ñooñu ñoo coloniser woon suuf su baree bari suuf yooyu nag bokkoon na ci saam ñoom assuriens yi ñoo ko jotoon a yilif assuriens yi nag suñ ko waxee ñoom ñooy ñi nga xamante
ñoom ñoo wuyoo ci turu maanaam Yahuza incha allah dinañ ci def ay leeral ñooñu nag ñoom ñoo accaparé woon suuf si tuddoon suufu Saam waaw ak li nga xamante mooy Damasque ñoom jamono ji nga xamante Buxtu Nasar xeex na ak ñoom ci la daal di jëlee suuf yooyu baree bari daal di koy nangu ci ñoom daal di nangu suuf su mel ne suufu Saam ak suuf si nga xamante mooy baytul muqaddis mu ñuy wax kii Jérusalem ak suuf si nga xamante mooy Asqalaan gi nga xamante dafa bootu woon ci benn royaume bu ñu doon wax royaume Kanaaniya maanaam Kanaan nag suñ ko waxee ñoom aw xeet lañ woo xamante ci biir xeetu Yahuza lañ bokkoon ndax ñoom ba tey ci biir waa banu Israël lañ bokkoon maanaam ci yahudi lañ bokkoon ba tey daa dinay jël suuf si nga xamante mooy suuf si nga xamante mooy suufu Gaza waaye loolu yëpp bi muy am ci jamono ji nga xamante waajuram bu góor mi ngi jiite nguur gi waaye moom lan la woon booba mi ngi nekkoon capitaine armée bi ci la daal di xeex yooyu yëpp nangu suuf yu bari boole ko ci biir royaume am boole ko ci empire am waaye nag Buxtu Nasar dañul ci loolu ba ci xeex boobu wax nañ ni ci la waajuram bu góor daal di gaañoo bi nga xamante moom mooy Buxtu Nasar mi ngi ca xeex ba ci lañ ko tàggee xamal ni ko waajuram bu góor bi ñu bàyyi woon Babel daal mujj naa faatu bi nga xamante ni faatu na nag ci la laa di retourné dem fa nga xamante mooy Babel waa Babel daal di am ci moom confiance am ci moom ak wóolute daal di koy jox place bi nga xamante waajuram bu góor bi toogee woon na ko mu daal di koy toogee daal di jiite li nga xamante mooy empire de Babel noonu la daal di jiite li nga xamante mooy empire de Babel moom Buxtu Nasar nag suñ ko waxee moom mi ngi daal di jël li nga xamante mooy nguurug Babel ci at moom ma la wax muy 605 avant la naissance de Jésus-Christ ci la jël li nga xamante mooy nguur gi ci weeru ut bi waajuram wàccee rek ci la ko daal di jël kon kooku mooy Buxtu Nasar ak ni mu jëlee nguur gi